ki da fay laaj su nit ki nekk ci julik nafila ñu taxawal julik farata ndax day dagg nafila gi rek ñew duggu ci julik farata gi wala amna fo xamne su fa xasse ag day agal ak nafila am doore ñew duggu ci julik farata gi su fekkone dafa taaya ba assalamu alaykum rek dese ko day dañuy wax na fofu na ni assalamu alaykum da di dem duggu ci bir julik farata gi way fenen fudul fofa nak suñ xasse wax ni qad qamati salatu qad qamati salat na dadi dag nafila ga dem duggu ci julik farata ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafne idha uqimati salatu fala salata illa al maktuba suñ xasse taxawal julli ga day amatul gen ni julli gudul julik farata ga so fa nekke di julli lenen it da ngay yeungatu rek ak di seug ke ci way lolu tudatul julli kon su boba dagal sa julli nga dem duggu ci ta xamne yone borom bi tabaaraku ta'ala day fay yene jo xamne nit ki yene won na def nangam waye munuko ndax nangamate mu man ko su boba ñu fay ko donte deful dara ki nak yene na bono fit bolé ko def kon mo gëna am yaakar ci ni julli gogu mu don julli te sharia digal ko mu dok ko yalla dak koy fay ba mat seuk naam assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh ñing lay ñaanal guddu fan ak wër bu and ak jaamu yalla waaw li ni laaj mom moy ndax mën nañu am li nga xamantene mën nañ ko dalilo ci ni sappé ci ginnaw imam lañ koy sosé dalil bi nga xamantene mo ñuy wone sappé ci ginnaw imam lañ koy sosé wala ndey jor da lañ koy sosé sappé ci julli ci ginnaw imam lay tambalé ñett ñi sos ci imam yaronte bi alayhi salatu wassalam dalen daan lijeenti sax ñi doon ay nit ño xamne dalen di tan di wax ne li yalini minkum ulul ahlam wan nuha ñi nga xamne ñoy borom xam xam yi nañ seus ci man ñoñu mo xam ñatt lañ wala ñent wala juroom ñoñu dañ leen wara tan ñu seus ci imam rek lutax ñu wara nek ay borom xam xam moy imam dara man nako gar mu bëgga woutal ken su boba du son day genn rek ku dug baxna parce que ñi top ci gannaaw ñepp ay imam lañ waye su fekke ne dañu jël ñeneen ña ñu seus rek ci imam ñamat ay imam nek ci gannaaw jafé jafé dikkel imam mu neura genn mu nu fa nek nan eh diw kay taxaw sama place ndax nangam ak nangam koku bokul ci organisation bi nga xamne l'islam daf ko bëgg kon sappé sa day tambalé fofu su tambalé fofu nak ngeenel la julli ci ndey joru sappé lolou ay hadith ñew na ci kon su tambalé ci gannaaw imam ñi ñew di toftalu jëm wetu ndey jor ga bam fess ñi dooro fessal gok chamoy nga ñoo ñu tek nañ ko ci kaw lo xamné ngeenel la lu bax la waye nak nekul farata ku melni cheikh ibnu usaymin rahimahullah mom day dakk lolou day wax ni jaadul ñi top sen sappé ci mu dal ci imam ba feeli ñi dooro tambal sen ndax neena istiwa'u sufuf mu yamale ay sappé da ci bok moy nim bindo boko xolé xamni li jek na manam nim tollu fi mu tollu ko fi ba kéro ñaar yoy di fess lolu aw gisine la waxone borom xam xam bu mag bobu gis nago ci walu yamale sappé kon dal ala kulli hal su xasse am dal ñatt yi seus ci imam motali ga man na amé fi ngeenel lolou nak nim ñewé ci hadith yi mom julli ci ndey jor sappé amna ngeenel